parce que bii passé tamit da wax nañ ak ñoom mais ñëwuñu bii tamit suñ ñëwul graaw ñu daal essentiel ñoom juge nañu xam ni Fallou Fall yàgg na fa et puis je pense pas que ay témoins ay affaire yoo am na sens quoi waaw mu ngi noonu affaire daal nañ ko teg ci yoon rek. tey ñu jëloon tuuma teg ko sa kaw mu nekkoon lu diis loolu sénégalais yëpp àndoon ceeg yow ci combat boobu tey Eumeu génn ñëw tamit jàpp ci li nga xamante ne mooy combat Fallou Fall lan moo ko motivé. waaw loolu mooy yoon parce que boo gisee par exemple man sama cas sénégalais ñu si jàppee woon et tout bon du yoon man ma génn war a toog croiser les bras alors que am na sama benn frère bu toog fee bu tëdd fële subir comme man li ma subiroon comme day yoon la quoi ma ñëw jàppale ko waaw même bu fekkee li ñuy def amul c'est pas amee daal yoon la ñu ñëw jàppale ko quoi. ban appel ngay lancé par rapport ak tuuma yi nga xamante ni ñoo ngi koy jël di ko teg ci ñi nga xamante ni ay victimes lañ. dégg nga. ban appel ngay lancé par rapport tuuma yi nga xamante ni ñoo ngi koy jël di ko teg ci ñoo xamante ni victime lañ duñ ci dara. waaw xanaa ñu gën a xool parce que man su may blâmer du ma blâmer peut-être ñi koy def damay blâmer les hommes de loi man ñoom laay blâmer quoi parce que am na yoo xamante ni dégg-dégg rek yenn yi boo ko déggee rek war nga xam ni du dëgg quoi. mais ñu gën a liggéey quoi gën a def enquête parce que mënuñ la wax benn wax rek nga jël nit dugal ko ci biir kaso bi. foog ni kaso bi dafa yomb wala dara. c'est pas dafa lii daal dafa. ndax sa kaw Fallou Fall aussi ndax yéen ñaar bu ñu jëlee sa cas ak kaaw ki nga xamante ni moo di Fallou Fall ñu gis ne boobaak léegi askan bi ñu ngi ci combat bi waaye yéen aussi ci combat bi desu leen ci ginnaaw benn yoon ndax bu Fallou génnee da ngeen di continuer combat bi ngir xeexal ñi nga xamante ni aussi teg nañu leen tuuma te ñu nekk ci li nga xam ne moo di prison bi. waaw combat bi du jeex dañ koy mëne parce que voilà combat bi du jeex parce que tant que injustice mi ngi am rek dañ koy mëne quoi incha allah. le 25 waaw comme bi passé rek teel a ñëw def mobilisation ñëw parce que lii nit yi du am solo la quoi ñu ñëw ñun ñëpp jàppale suñu frère ñaan rek amuñu benn doole day ñaan juste ñu bàyyi ko incha allah. fii yëmbal fii nii këram koñam mbedd face la quoi comme bi passé de 7 heures 8 heures fekk ñëpp ñëw ñu àndandoo dem incha allah. moment yi mel nii moment yi fi ngeen bu ngeen tolloo fii seen état d'esprit lan lay doon yéen ñi nekk ci kaso bi nga xam dañ la war a jugé waat xamoo leen ndax dañ leen dégg wala déet. deuxième bi mooy ban combat ngeen war a mëne ba ñi di accusé bëri waaye boobu noonu nag ngeen combattre ko ñu mën fi jógee. waaw moment yi nekk ci kaso bi moment yi ñuy dund day métti parce que lii la quoi benn poids la buy tegu sa kaw boo xamante yow imagine ñu ne la dañ lay jugé nit ñu ne la dañ koy jugé xam nga ni loolu kenn xamul na fekk yow ki lay jugé sax xamul fekkeewul quoi mais da lay jugé waaw yow d'une part peut-être su nekkee am nga benn force intérieure bi di nga ko gérer peut-être tamit mun nga ko bañ a gérer yàlla moo xam mais tam lu métti la lu diis loo xamante ni nii mënoo sax expliquer lépp quoi mais juste xam naa parfois soo àndee gëm yàlla ak xam ni yàlla daal mooy fépp nga sant yàlla xam mooy loolu. lan ngeen di yëg bu ñu leen tuumaalee tëj leen lu yàgg ñu doog leen di jugé ñi leen defoo leen dara libéré waat leen ngeen dem ci yàggaay bi nga xamante ni def leen ko prison te defoo leen dara. waaw d'une part day metti quoi parce que ñu jàpp la tëj la fenn ay at wala boog ay mois ñëw benn jour ne la kaay génn defoo dara. après sans dara quoi sans dara ñu la ñibbil noonu di nga am métti déception yooyu yëpp di nga ko am parce que temps dafa cher quoi temps dafa cher voilà loolu la quoi. yàlla génne na mercredi bi passé tey bi nga gisee ñooñu lan nga leen di wax ci ñaar ñooñu nga xam ne tëdd nañ 3 mois ba jot a génn. waaw ñu gën a santaat yàlla rek defaraat seen vie xam ni kaso moom ñëpp fay dugg quoi ku baax dafay dugg ku bon dafay dugg ñoom nañ sant yàlla ba ñu fa yàggulee tamit xam nga heureusement génn nañ sénégalais yi accueillir nañ leen bu baax ñun tamit nañ génnaat xoolal am la tête haute
xoolaat seen dund defaraat seen dund loolu kese la. ndax yaa ngi jéem a xalaat teg association boo xamante ni comme dund nga lu mel nii nga jàppale ñi nga xamante ni aussi dañ koy dund te amuñu doole pour nga taxaw leen. waaw ñu ngi si liggéey bu baax yéen tamit maa ciy xaar seen jàppale incha allah yàlla baax xam naa temps yi rek yàggatul dara quoi ñu lancé ko incha allah. waaw di leen sant encore di leen gërëm di wax alhamdulilah li lañ bëggoon suñu wootee ñëpp ñëw xam ni ñu xeex su injustice di wax rek le 25 mercredi bi na ñëpp ñëw jàppale suñu frère incha allah bii pa moom dañ koy dem jëli indi ko quoi amul dara lu si des quoi daa sant yàlla. merci.